dara umpuñu te xam nañ lu bari si ndax yow Sëñ Murtada moomu nekk nga Treichville ak Adjamé te gis nañ la nga fa nekkee te dara umpuñu si ndax bari na ñoo xam ne ñoo nga fa nekk ñoo xam ne ay jigéen lañ yor ay borom kër te am na lu ñu wax si yow lu bari loo xam ne xam nañ ko te buñ ko waxoon léegi àdduna tukki te mu ngi jëm si yow te umpale na taalibe yi sëñ am sa yow yi tase nañoo yow Italie ba tey ngay dal si hôtel te Touba googu la nga fa nekkee xam nañ ko te buñ ko waxoon àdduna tukki kon da ngeen a war a teey tey xoolaat seen kaddu. moom am sa nag dafa am lu mu daan am te sénégalais yi xamuñu ko rawatina taalibe yi si état bi mooy da leen daan santaas di leen fen naan leen nañ ko jox passeport diplomatique mu am ñu si dimbale ay gone buñ ko mosaan jox passeport yi da koy jaay état bi dem ba xam ko dakkal loolu. la sa dolli da leen doon gëm noonu day sàmm daa yor ay tool am ñoo xam ne dañ faa nekk seen loxo jotul seen ginnaaw ñu doon ay xale yoo xam ne ñu ngi yowatu waa état bi di leen jox di leen daan ko jàppale lañ demee daan ko jàppale ñu dem ba lam daan wax dara lañ ci gisut ñu xam ne lépp dara du si dëkk dañ kaa arrêté mu dem nag ba loolu fees xolam. génn moo ko jur am na lu ma xam nag si waajuram su arrêté wu nanaa ko génne wax ko te bu boobaa dootul xajate si Sénégal kami àndal muy gone gu ndaw muy tëjoog moom si néeg bi xam nañ ko na def très attention te méttu ma moom Abdou Mbaj di ko xamoon li woon na arrêté yooyu ñuy wax ñoom ñooñu ñooy làqatu di wax wante moom Bruxelles géew nga xam ne dafay dem muy Bruxelles moom xam nañ tubaab ba nga xam ne moom la fay fekk moom Abdou Mbacke moom kon bu mu ñu tax a wax ndax ñun xam nañ ko bi seen ma ngay dem Bruxelles am benn tubaab boo xam ne moom la fay fekk di nekk ak moom kon bi wax mbirum ñaari tur yi na xoolaat boppam barki démb rek mu ngi taxaw moom ba ñuy wax na ko na ngay bàyyi rocc gi ngay def sa kanam ndax xam naa tib yi mu doon jënd dafa cher xam naa moo tax mënatu kaa jënd na dem bàyyi xel ne moom am na loo xam ne da koy wax ne moom surtout suñ bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi moo tax lépp lu dugal ci ay vidéo ngeen am ko